bismillahi rahmani rahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi kama ansalta alayhi alquran alazim almuhassama allasi la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi fi shahri ramadan. bokki noo ngi del ci diwaanub Sëriñ Tuuba bi nga xam ne mooy diwaanu alfuyoodaati arabaniyat alxadimiyati nga xam ne lépp sëriñ bi radiyallahu almahqusati min xurufi sahri ramadan muy diwaan bi nga xam ne Sëriñ Tuuba ko bind lépp rek jëm ci mu tënkee ko genre ramadan. xëy na nag li cëpp doon loo xam ne sëñ baa koy booleel boppam waaye ñi nga xam ne ñooy mool xasaayid yi ñoo koy def léeg-léeg ay diwaan am na yoo xam ne directe ci sëriñ bi lay baye ko mu moolal ko boppam waaye xasida yu bëri da nga gis ci biir diwaan bi sax boo demee ci yeneen diwaan da nga leen fa fekk kon loolu la muy tegtal rek dañoo jël xasida yi nga xam ne dafa jëm ci gàmm ñi di leen boole comme li ñi ngay gis ñi moolaale Taysiru Asir ak Mafatihul Bisri ak jaalibatu def naa ne am na diwaanu jaalibatu yoo xam ne day am nuuru daare ni day am lépp loolu la muy junj rek mooy xasida yooyu dañoo bokk fuñ jëm moo tax ñu boole leen moo tax ñu xool xasida yi nga xam ne dañoo jëm ci saxru ramadan nga xam ne sëñ bi day sant borom ñu jël leen boole leen ñu mit mel ni sëriñ baa ko boole fekk rek mel nga ni sax ndigal la loo xam ne ci sëñ bi lay bay ko ndax sëriñ bi moom ay ñoñam lu ñu def lu ne dafa mel ni la daloon Usmaan ibnu Affaan ak ñi nga xam ne ñoo dendatoon ak moom ci alquran moo dal ay njabootam ñëpp ñi nga xam ne ñooy muul xasaayid yi lépp daanaka man ngi ne liñ ci mool rek dafa mel ni ndigal lay bay ko ci sëñ bi mooy enkiwal leen ko. kon mu mel ni diwaan bi nag diwaan bu rëy la waaye fas yéene nañu incha allahu ci koor gi kem sunu kattan ñi ànd ak seeg yéen bis bu ne ñu indi leen génn xasaayit maanaam sahri ramadana daanaka lépp moom la ko tënkee yi nga xam ne da ko doon def ci njaarim balsas ak yu mel ni jamsas damsas ba mu fee bayee koo tabarkala ba wamsas mu fee bayee koo weer ramadan yem doon def ci njaarim nga xam ne lépp mbégte la yàlla da ko ci doon wan ay xéewal di ko bégal di ko wan ay image lépp tabarkala kenn du Sëñ Tuubaa mu ne bismillahi maa ngi tàmbale sama xasida gi ci turu yàlla arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi buur bay ajiram ku ko soob ci alaxira mu ne maa ngi tàmbalee bismillah ci turu sunu borom yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna moo xam ñu koy weddi ak ñu ko mooy ña ko gëm ñëpp ci yam waxoon naa leen fii ci àdduna rek la xaj waaye mooy ajiram ku ko soob ci alaxira mooy ñi nga xam ne ñoo ko doon jaam fii ci kaw suuf soo ëllëg yawmal xiyaama moo leen di boole tàbbal leen ci biir yërmandem ja yàlla nañ ci yàlla boole mu ne allahuma yow sunu borom salli yàlla na nga dolli xel wa salim ta nga dollik wóolu wa barik ta nga dollik barke ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa gi muhammadin turam mooy muhammad wa ali ak ñoñam ña wa sax bi ak sahabaam ya mu ne yàlla maa ngi lay ñaan di sàkku ci yow nga julli tey sëlmal tey dolli barke ci kaw ki nga xam ne mooy sunu sang bi mooy sangub nit ak jinne yëpp lu yàlla bind yëpp yonent bi mooy sa sang waaye mooy sunu kilifa te mooy kilifa yi jullit ñi turam mooy muhammad salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñi ak sahabaam yëpp kama ansalta comme ni nga wàcce yow yàlla alayhi ci moom yonente bi alquran al asim gay aji màgg al muassami la di lu ñu màggal àll si la nga xam ne laa yaatihi du ko dikkal mukk albaatilu ak neen min bayni yadayhi ci kanam wala min xalfihi du caagi ne ca gannaawam comme ni nga ko wàccee ci moom alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii sahri ramadana ci biit weeru ramadan mu ne yow yàlla comme ni nga xam ne noonu nga wàccee alquran ju màgg ji ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biit weeru koor alquran ji nga xam ne dara mënut koo dikkal neen ba yàqu ko moo xam ci gannaawam wala ñi nga xam ne ci gannaawam la koy dikkal ab yàqkat wala koo xam ne da koy dikkal ci kanamam kenn mëntu yàq alquran daal loolu boo demee ci suuratul Fussilat la koy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi lu ko waral mu ne tansilun min hakimin abidin da lu ñu wàcc la ma bàyyi ko ci yàlla muy aji xereñ ji waaye tey doon ku ñu sant ci mboolem ay melom nga xam ne alquran lam ci tegaat mooy maa yuqaalu laka ila ma qad qiila li rusuli min qablika li nekk ci alquran lépp mu ne ko waxi ay yonent yu li fi jiitu woon la alquran waxi ay yonent yi nga xam ne ñoo li fi jiitoon na maa yuqaalu laka waxee suñ la ko yow yonent bi ila ma qad qiila li rusuli min qablika loolu la nga xam ne waxee soon na ko maanaam ñi nga xam ne ñoo li fi jiitu woon ci ay yonent kon mu ne yow yàlla comme ni nga wàcc alquran ju màgg ji nga xam ne lu ñu màggal la yàlla ko màggal alquran mi nga xam ne kenn du ko dikkal mukk caaxaan du ko dikkal moo xam ci kanamam wala ci gannaawam yëpp nga wàcce ko ci biir weer ramadan noonee nga na nga jullee noonee ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey sëlmal ci moom ak waa këram ñi ak saabaam ji kama ansalta comme ni nga wàcce alayhi ci moom yonente bi alquran al asim
téere bay aji màgg al muasimi ba da buñ màggal ali ci téere bi nga xam ne laa yaatee di ko dikkal mu ko albaatilu ak caaxaan min bayn yedee ci kanamam wala min xalfi du caageenu ci gannaawam waaye nag nga wàcce ko ci yonente bi moom alquran ci weeru koor moo tax mu ne fii saxra ramadan ci biir weeru ramadan mu ne sahittu man sëñ Tuubaa seede naa ne anna allaha naka yàlla rëbbun buur la waahidun bay benn walay sa yan xoo te déet di jublu mukk walay sa yan xoo nii déet di jublu mukk sama wàll asan lor aw jaahidu wala koo xam ne aji widdi yàlla la gis nga ba mu koy wax xasida li ci ëpp daanaka ci balsas la leen bind jëm wam sas mooy koor yam doon def ci njaarim tabaarkalla nga xam ne léegi tàggoog nag mboolem njàqare tàggoog nag mboolem koo xam ne dafa widdi yàlla waaye fu mu toll day wéetal boromam di ko sant ngir ci xéewal yi mu ko defal rawatina jaari ko ci weeru koor moo tax daanaka xasida gum ci tàmbalee da ngay dégg mu ne sahitu xam ngeen ne xasida gi ñu tàmbalee barki démb ak démb yëpp daanaka sahitu lay tàmbalee seede naa ne yàlla waaye nag ni ma ko seedee itam borom xam-xam yëpp noonu lañ ko seedee waaye ak malaayika itam noonu lañ seedee kenn ak yàlla ka moo tax mu ne sahitu seede naa ne anna allah naka yàlla rëbbun buur la waahidun bay benn te walay sa yan xóonii du jublu mukk samay wàlla asan lor aw jaahidu wala aj wedd kon loolu su ko waxee rek dem ba nga xam ne wax na ne yàlla du jël ay lor du jëmale ci wàlla moom Sëñ Tuubaa loolu buntuub cant la bin baabin taadusu bi niamillahi tabaraka wa taala ndax loolu yàlla rek ñu mën a xeetle nit hibaatu sil arsil asimi samadi lii wasalat bil mustafa muhammadi mu ne hibaatu sil arsi mayug yàlla muy borom aras al asimi tey aji màgg ji asamadi doon ko ñëpp jëmale aju te jublut aju jëm ci kenn nee na wasalat eggali na ko lii ci man mooy jox na ma ko bil Mustafa ca darajaay ka ñu tànn ko Muhammadin turam mooy Muhammad nee na yàlla mi moom aras di borom aras mu màgg doon ko ñëpp jëmle seen aju te jublut aju jëm ci kenn nee na ay mayam de eggali na ko ci man mooy jox na ma ko waaye nag ci darajaay ka ñu tànn ka te kookee turam mooy Muhammad mu ne rabbi tonahu naa fii tijaarati ci sama biit yaxantu mooy commerçant yi xam nañ ko rib xantoon xu goo xam ne bénéfice goo xam ne yëfuux dana kawe rabbi sama borom xalifati mooy sama xalifa mooy ku may wuutu fu mu mën di nekk wa jaari mooy sama dëkk ndor war a fiixte mooy sama àndu ndor laa fa ko war nee na tonuxu naa ci sama commerce gi waxoon naa leen mooy bind mi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasit yoo xam ne ay am daa ci lay jëm tagg yonent bi yi jëm ci koor yi jëm ci weeru gàmmu nii rek la koy defee moo tax ma ne loolu nag liggéey la boo xam ne tonuxu naa ca tonuxu goo xam ne kawe na tonuxu mooy ku jëndee ab marchandise ndax ñoom taalif gi ñee taalif ay xasaayit dañ ko jàppee marchandise moo xam ne dañ cee séentu njëg di wane ne bi ñee taalif xasaayit gi dañoo tàllal seen loxo ngir seen tenq boo xam ne deful dara ñu tàllal yàlla ngir yaakaar mu duyal leen seen tenq yi comme ni nga gisee nit ñi de liggéey ñoom it noonu lañ jàppee mbind gu ñuy bind di tagg yàlla di ko sant di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jàpp ne seen tenq yi dafa fiix dafa wét dañuy tàllal yàlla seen loxo nag di wane ne seen mbind mi ay marchandise la ngir yàlla jëndal leen ko te benn bu ci ne bu ko yàlla jëndee bu fekkoon ne juróom lañ ko jëndee woon yàlla bu koy jënde ay milliards la koy jënde xam nga ne kon loolu tonuhu la moo tax mu ne rabbi tonuhu naa fii tijaarati ci sama biit yaxantu rib xan tonuhu goo xam ne yëf wax dana kawe rabbi sama borom xalifati mooy ki may wuutu fu ma mën di nekk moo may fay nekkal xalifa mooy koo xam ne mooy ki lay nekkal foo mën di nekk rek nee na yàlla nag waxoon na ne yonent bi xalifaam la waaye yàlla itam xalifaam la ndax xalifatullahi la fil ardi xalifa yàlla ci kaw suuf ngir lan li yàlla bëgg ci la nekk moom sëriñ bi moo tax mu waxoon ne yonent bi mandaawoo mataan yëfooqu nee na aji liggéeyam ji tagg na ko tagg yoo xam ne kenn mënut koo natt ndax wax wal xalifatu loo wax wa rafiq waaw ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xalifam waaye nag mooy ànd ndooram bi nga xam ne fu mu jëm yonent bi lay àndat moo tax ne radiitu gërëm loo naa an hu wali si yàlla waxuwa te moom yàlla raadin aji gërëm la ani ci man te moom yàlla wa kaana lii nekkal na ma bi karimin ci ay tiraangam wa man ni ak ay xéewalam nee na gërëm loo naa yàlla moom it gërëm na ma te yàlla nekkal na ma ci ay tiraangam ak ay xéewalam fu mu mën di nekk moo tax mu ne gërëm naa yàlla kontaan naa ci moom parce que yàlla moom it gërëm na ma kontaan na ci man waaye yàlla nekkal na ma ci ay tiraangam ak ay xéewalam nee na moom yàlla min na nuxoo ay xéewal yi nga xam ne moom la xéewalee ali ci man nee na lay sa tan fa du jeex mukk moo tax wa inni man Sëñ Tuubaa ahfidu aji gaawantulaa aji njëkkantulaa ilaa ridaahu jëm ci ngërëmam nee na xéewal yi ma yàlla defal nee na xéewal yi du jeex mukk te lépp ci biir weeru koor la te nee na man Sëñ Tuubaa fu ma toll damay njëkkantu di daw rek di njëkkalante ci li nga xam ne moom la ma yàlla digal buñ na ahfidu ci arab mooy asraha ilal xidma asraha ilal ridaahu ko xam ne fu mu toll day gaaw rek jëm ci la ko tax a jóg ay yitteem yëpp la ko tax a jóg rek la koy jox waaye du gestu leneen du jëm ci keneen moo tax mu ne wa inna nii man Sëñ Tuubaa ahfidu ay asraha maanaam aji gaaw la ila ridaahu jëm ci gërëmul yàlla
dalla sànku na allasi ki nga xam ne yesunu nii dana njorto ne xayral xadim ku lul liggéeykatab yonent laa sànku na ki nga xam ne dafa am njorto rek ne man beneen objectif beneen bëggteef moom laa am muy lu dul liggéeyal yonent bi ku njorto ne ci laa nekk nee na kooku réer na sànku na jàpp leen ko mu ngoog dalla sànku na allasi ki nga xam ne yesunu nii dana njorto ne xayral xadim ku lul liggéeyal yonent yàlla Muhammad laa lil Moustapha ñeel ka ñu tànn ka allasi ka nga xam ne te doom dana sax dàkk asiyaadut ak cangam ga cang gim cang yàlla cang ko ci mboolem bindee fi te mu ràngoo cang ga adduna ak àllaaxira ñëpp mooy seen sang nee na kookee képp ku njorto ne maanaam danaa liggéeyal keneen ku dul moom nee na sa njorto réer na sa njorto sàkku na maanaam réer na maanaam dàq naa sa njorto la man Sëñ Tuubaa asaaba dàq na baqin yàlla mi nga xam ne moo fii sax ba faw laay saalu du dañ mukk musiba di aji dàq na ilaa siwaaya mu jëm ci fu dul man dara rii samay lor fa saxabaata mu dal di dàqu dem nee na yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw te du fi beeko nee na dàq na mu jëm ci ku dul man lépp loo xam ne sama lor doon mu waroon këpp sama kaw te noonu war ma ko teg dàq na ko ba jëm ci ku dul man yàlla mi nga xam ne lum dàqu mu dàqu lum dàq mu dàqu te du dañ mukk di dàq te dàq na sama lor mu jëm ci ku dul man te dem na ba set wicc moo tax mu ne asaaba dàq na bàqin yàlla mi fee sax ba faw lay salo moom mi nga xam ne du dañ mukk musiba di aji dàq na nag ilaa si waay mu jëm ci fu dul man dara sama lor fa saabaata mu dal di dàqu nafa dàq na alwaahidu yàlla muy kenn ilaa siwa jihaati mu jëm ci fu dul samay wàll kulla asan bépp lor te nee na wamaa naxaa nii du ma jublu mukk jaahidu koo xam ne aji weddi yàlla la nee na yàlla dàq na yàlla muy kenn te soxlul ko wéttali nee na dàq na mu jëm ci fudut samay wàll bépp lor la dàq mu jëm ci fudut sama wàll yàlla bu mu jublu suñu wàll dañu nit te képp koo xam ne aji weddi yàlla la kooku du ma jublu gis nga li gën a rafet ci mbindam sëriñ bi lim tàmbalee moom day tëjee bi mu tàmbalee xasida gi dana sahitu ana laha rabbun wahidu walay sa yen hooni asan aw jaahidu te lii yëpp mi ngi ko amee ci biir weeru koor li nga dégg mi wax ne yàlla xéwal na ko ci biir xasida gi yëpp ak yàlla dàqal na ko lépp mi ngi amee ci biir weeru koor mu ne subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga xamaa yi si foon wala si lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak i caaju wasalaamun jàmm alal mursalina yàlla na nekk ci mboolem ñu ñu yónni ña walhamdu melu sax dàkk te rafet lillaahi aji sax la ñeer yàlla rabbil alamina moom mi nga xam ne mooy borom mi def bokk yi kon su ngeen ñu bàyyi xel ñi ngi seen diwaan bi di leen ko toppal xasida goog lañ leen indiloon tey yal na nu yàlla defal dégg ak topp subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim